waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu leen boole li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa li ci def lu jaar di jàll la rek li ñu boole mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jërul di mere kenn wala ku gàttum xel koy def bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi dajale seex si dajale kër Sëñ Tuubaa yi nosaat yoon wi ba la ma waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew mu du fa jóge di waaye du gaaw kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission ndax buñ duggee ci di ko wax jataa bi du ko maye bi ñu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba ñoom ñaari seen xilaafa dafa ànd seen xaari bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi dafa wax ne maag sëñ bi de gopp ak ëllër lañ kon ñoom ñaar seenu liggéey dafa ànd sëñ bi laa daana wax ne ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane foofu doo ñëw boole mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko gis ngeen lim def ci jumaa ji kër Sëñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yépp te nungul ko jaay daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des bàyyi fi fukki milliards ak juróom benn def ko addee Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci jëkk ndax Sëñ Saaliwu assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94 moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëñ Tuubaa gi dem ba kër ñag mooy li fa jëkk am Sëñ Saaliwu ko defoon ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar mooy assainissement li wër jumaa ji xam ngeen ne buntu kër Sëñ Tuubaa gi mosaan taw ñëpp xam nañ ni mu daa mel ak buntu kër doomu Sëñ Tuubaa yëpp ak buntu armeel ya loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def boole ci it tali yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko mooy géemu joxoon Sëñ Cheikh Jëmbu ci héliport fala mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam man doon def njaarim bi ñu tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si bi ñu koy joxe ci xilaafam la bañ tax xeeru yàlla def mu bàyyi ko fi ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg waaye yàlla def mu def ci jiite def ci jëf jom 2012 lañ ko tàmbuli bi mu fi jógee daanaka la ci des ma tudd sax ay ñetti milliards ñeent kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka fàtte na lim bi waaye bari na daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sa àgg liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ñaari soorool defaraat biir jumaa ji lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari bokk na ci it kër Sëñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëñ Saaliw moo ko naaloon dénkoon ko waa daayira ma doo foofu ñu tàmbaloon fa bâtiment mu àggale fa def fa ñetti bâtiment yeneen bâtiment yooyu itam man mii la joxoon ndigal benn bay waa kër Sëñ Manumbe ñoo ko doon defar Sëñ Ibra Xujje yàlla na ko yàlla guddal aw fanam mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon ba jël sa di waa kër Sëñ Massamba ñoo ko defar ci njiital Sëñ Moussa ak Sëñ Mamor ak Sëñ Cheikh mu Sëñ Mahoda mi doon seen jëwriñ ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëgg woon ba cee des mu jox ko Sëñ Siid Naar Jenn moo itam mu defar ko mooy mbaar mooy nga xam ne moo fa nekk ba liggéey bi àgg loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def te loolu des yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu ab liggéeyam mat Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw bi mu dikkee itam mu fekk fi ay naal yu mu fi
fekk mooy Masaalikul Jinaan des na, jumaay Tuubaa ji àggugut, waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp, waaye université bi mooy sama yitte, kon nañ boolu ñett yëpp. ma yërëm ko ci lool na xam ni diise, waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëñ Tuubaa, luñ song te am ci doogu rek dana àgg. xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na loolu, université bu ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na. xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan àggale jumaay Tuubaa ji loolu ay somb yu rëy la, kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko, ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek, ndax dégg ngeen ci làmb ñam bu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi, kon mooy itteem. xam naa kon incha allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne, ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi, yërëm na leen, ndax xam na dëkk bi ñaare ndox yi ni mu leen sonale, mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi. mi leen di masooto koy ànd ak ñoom, ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci. man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggi ba sonn doo am foo jaar, waaye li muy metti am na ñoo tane, ndax ki këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg. te bari na ñoo ay kër yoo xam ne génn nañ, bari na ñu génn seeni kër. loola nag lu metti la, loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi. ndax Touba bi Sëñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci fukki kër, assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na téeméeri at. assainissement bi fi Sëñ Saaliw njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na téeméeri at. kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp. boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw Sëñ Saaliw. leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge, xaw naa ci xam lu bari, ndax lañ fi njëkk a def président Abdoulaye boo ko fi def ma tàmbali woon fii ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ña jàll, mooy assainissement bi mu fi njëkk a defaat bu weesoo li Alaaji Ba def mooy jumaa ji. kon lu ci ne xam naa fa mu jaar. 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi moomoon ci dëkk bi. booba Sëñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu defar ko, far moom mu jël ci engagement ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba taay ne leen màggal gi de buñ ko waajalut fekk at yu néew dana dugg ci biir nawet. loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat li fi ñu toll. loolu nag liggéey bi dafa àggagut, moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren, ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne ku xam nguur waxoon naa leen ni ren Sëñ Saaliw dafa wax ne nguur bu amagul ñeent fu guddi kenn du ko teg soxla. ñeent fu guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal, man layaluma kenn, xalaatuma ko sax sëñuma ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci teg, suñ pëstéef lañ ci teg, suñ dégg Sëñ Tuubaa duñ ci seeral kenn lu mu defut. ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum ñeenti weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk, ndax liggéey bi àggu ko ña ngi cee liggéey góor-góorlu nañ nag def cee jéego, waaye dafa des. beneen jafe-jafe bi ci am nag xëy ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee, ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cube la daa yóbbu, ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar, moo tax ndox mi dawu fa taxaw, leen li dem kër kàbbu la ca des dem pof di fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon du yóbbu kër kàbbu. yàlla def nag bi nawet bi duggee
pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sotti ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku defut la nga war a def itam murid yoom xaaruju kenn ci dara kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi ndoxam naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yéegugum xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeurs-pompiers yëpp ñu fexe ba dolli ko bareen jaal te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ab dundam di yàqu kooku taxaw ko métti na am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëñ Tuubaa yi waaye kër Sëñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëñ Tuubaa yi bu ñu fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal ndax màggal gaa ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi am kër Sëñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat fukki million kon ku amul gudd néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi dañu xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am li ñu am looloo leen ko may bu toll yërmande sëñ bi kat la sëñ Saaliw waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li yées ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp Touba dëkkub yërmande la Sëriñ Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut sam xel dina la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawféex yi dëkk ak sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek nañ doyloo Sëriñ Touba te xam ne Sëriñ Touba fàggul nañu lépp te ku ci ne ci dogu itam na la wóor ne Sëriñ Touba daan la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci Sëriñ Saaliw ba mu fi njëkkee def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkkee def assainissement booba alali boppam la ko defee Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekkee dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente walla tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek àddunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom solo ndax la ci Sëñ Saaliw waxoon rek Sëñ Blaat Sëñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk te boo weddee lii bàyyi lii kon la nga weddiwul yaa ko saxal Sëñ Blaat daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax
ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala dañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manaan nit woo ma ne ma damaa dégg ñe dañ fi indi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jooju loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëñ Sidi Moxtaar addiya boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko de kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi lu ñu dégg gëm ko du ñu xool sax lu yenu maanaam du yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci at balaa ma ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen njëkk li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen te li ma la wax yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp li ñu leen di ganeele ko ëpp loolu daa marta leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fii ci màggalu Tuubaa gi tàmbalee ko ci commune Touba Mosquée di Sëñ Abdou Lahad Ka di ko sant ci taxawaayam ci màggal gi ndax kilifa moom boole woon moom waaye lépp lu ko war ci màggal gi ma ngi koy def ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo kattanal ci loolu ba nii ñu ko ànde ñu yàgg koo ànd ci barke Sëñ Tuubaa